sëñ Abdou Rahmaan Cheikh Abdoul Khoudous moom borom daaru ku ragal yàlla la waaye nee na buumi njaam sëñ Tuubaa ko dog ci der bu ñuul nee na bëgg ko farata la ni julli doone farata nee na noonu la bëgg sëñ Tuubaa doone farata ci der bu ñuul ndax xat am xasa suula min jahlin wa bil kasal nee na der bu ñuul sëñ Tuubaa ko sowe ci réer sowe ko ci ak tayyal tey lu nu nuy nawee ci adduna rek mënunoo génne lenn lu du sëñ Tuubaa buñ ko jëfandikoo woon te bàyyi parparloo bi bàyyi nafiq gi bàyyi yabaate gi nag fi ne da ngay dégg ñu ne màggalu Touba makka ku gën a kii makka du Touba Touba du makka màggalu Touba du ajug makka am na tuuti yëf li ordre la bu yàlla jox ñëpp nan na ngeen aji di wax rasula addi li nag bil hajji tukari jalo alxuraan wàcce ko mu nekk farata ñoo war a aji waaye li man istataa la wax ilayhi sabila ku ko man benn yoon demal ku ko mën wàcc na la sëñ Tuubaa ne koo xam ne sa mbég la kaay sant le ma yàlla lu ma ci am nu bokk da ko tànn sa mbég den moom da ko tànn koo xam ne sa mbég la wax bu la wóoree ne mbégam du sa mbég génn ci waaye nag xoolal ci gën lu ma ca yàlla fay nu bokk sëñ bi loolu du caxaan te beneen sauvetage da cay nekk bu ñu bàyyiwut xel gis nga Iblis dafa doon koo xam ne daa mën a yàq te yàlla mere jaam ñi ci loola ba ne ñu ëpp sama jaam yi duñ sant sëñ Tuubaa woote bi sub sant dañ ma sant la yàlla moo tax gisoo nee na fataxtali baaba shukri fi safar moo tax bu ñu bëggee réew mi problème yi jeex nan safar fataxtali baaba shukri fi safar nee na ubbil nga ma bunti cant yëpp ci safar tey yëpp ta nafsi bilaa durin wara safar teeyal nga sama bakkan ci lu dul lor akub tukki te nee na nag rabaax ya fii iqdaami xayri wara bada ba fii kulli shahri zaydu rafexu fii safar liggéey bi ma doon liggéey rasulaay pay gi feeñ na fang te weer wu ne yàlla da koy dolli rawatina sama mbër mu daan la liggéeyal yàlla mu fay ko ñëw ne sant leen ma ci yàlla loolu ku lislaam di sa mbég war nga koo bégee te ñaareel ba nu bañ a doon ñu am complexe doon ay complexe loolu amul njariñ gis nga bu ñu bëggee lu jóg ñu calcul ko nii day am problème benn dëkk bu gën a rëy Makka ak Madina amul ci ab jullit amul pàkk yi gënal yàlla ci kaw suuf Madinatul Munawwara Makkatal Mukarrama Baytul Maqdis di Jérusalem Touba te ña xam dara moo tax ku koy moomay moom jamono ndax ñi koy raas te waruñu ko moom xam nañ te ña xam dara laa wax nag te ña xam dara léegi nag ba Makka ak Madina ñuy jàpp ne ku fa nekk am jafe-jafe nuñ def xanaa lu waay gàtt nopp déggoon nga ne Makka moom yónni nañ délégation bu ñëw njëriñ ci sëñ Tuuba yabal ku ñoo xamalul Kurdi loola buñ ko waxoon mën nga koo weddi waaye mbind maa ngi fi te wax yu daw yaram yéen ca wax am na ñun sax jomb nañ ko wax ci réew mi naan nan dem Touba ñaan ko fa wala nañ dem ñaan ko sëñ Touba am na ñoo xam ne jombale nañ seen bopp lool te bu ñuy repéru dañ naan Makka ak Madina waaye nuurul wilayat satihul burhan yahza lahu mutanawil adan fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwad al jahli fi sura saaka al imam cheikh ahmadou man gada mutarabbiyan bilhamdi wa shukran cheikh tariqati wal haqqi wal huda hadi wara bil haqqi wal iman xoolal ñu bii seere yaay jubal nañu ci dëgg ak gëm yàlla is anta xaarisuna wa musibi buusina nun yaay ñuy aar nun yaa ñuy dàqal suñu njàqare ñu naan nañ ko waxee nii ndax am ñu comprendre yow boo comprendre lul yaa xam dimension Sëñ Tuubaa duñ ko wàññi pour kenn yéegal dem yéegoo toog ba am sens bi yéeg ña ca kaw a nga ca kaw noo lànk léegi yow koo doon ba ma naan naa ko wax pour nga dégg ko pour gëm ko ak naa la ko waaye falal bu la yàlla deful tawfiix nga mën ko gëm sa affaire xanaa ñàkk kersa moom eggul ci mag mu toll ni Sëñ Tuubaa ñu waxal ko dana nga naa ko wàññi ndax diw comprendre buñ ko doon nu nga comprendre dana nangu ne Sëñ Tuubaa jaaroon fii
kuy màggal di ko wax kuy gàmmo di ko wax kuy wooteel lislaam di ko wax nangoo wax ne Serigne Touba jóge fii di mbër mu daan te diine ko taxoon a jóg ko ca wuti tool benn dëkk la am Serigne Touba benn dëkk Daaru Salaam la jëkk sos moom maye Mbàkke Bari ay maama ma ko sancoon Mbàkke Kajoor bàyyee ma ko sos Touba rek la am dëkkam yëpp da ko maye kon suuf taxu koo jóg bu doon dafa jël nit ñi di leen naq ci boppam it ay doomam doo nga lay seexal bàyyi mbooloo mi bët bu sa nga gis ko sant neen mbooloo di la topp di sant ku sant Mbàkke mbooloo di la topp di wuyoo sa sant di la liggéeyal kon xanaa wane nag man du téef ba noppi yor li mu yor la ñëw leen bokk tabi neex ñëwee dana jël leen bu coono ñëwee bàyyi leen ma dem ndax danañ ko nettali xanaa naan lépp a yamat kanaa rëqat yi bokkul démb génn kilifa nee na bari bagage ak matériel bokkut matériel ak bari bagage bokkut da nga gis ko ay xojong ak ay pot ak ay weñ nit gis ku takk montre 100 millions matériel ak bagage bokkut am na ñooñu ak ay bagage la moo tax gars yi déggoo ku ñu bëgg a léegi dinaan diw boroomi bagage ci laa ko door a comprendre ndake bagage ak matériel bokkut bagage ak matériel la ki bokkut ah démb laa door a xam loolu kilifa gu baax ma ko doon waxal non bagage ak matériel ah kon nañ jàpp sëñ bi rek man de wax dëgg yàlla man daal bihi uhaadi wa bihi uhaadi ci sëñ bi lay bëggee sëñ bi lay bañe loo ma wax ngir moom kontaan naa ndax ni ma def war na koo jar nag sëñ Tuubaa xanaa boo doon ndox di la pes sax ak di la xëpp ndox waaye war naa seet saxul ngir nim la def ah surtout ba ca yooyu yëpp amul nag ah moo tax nan na ko nikk rek na ko nankutum na ko katiw na ko tarawliis jox ko suñu bopp rek ah Cheikh Ibrahima Diop nee na ko muhibbika du bishrin azimin mu abadi wa man sa la si yaqlika fa huwa du kamit nee na ku la bëgg ci mbégte rek lay dëkk ku la bañ nag dang-dang xol bu tàgg wala réew mu rit dañoo dëgër bopp mu rit dañoo nangam nun dëgëruñ bopp dañoo am kilifa xam nga noonu bëgg noo nekk noonu sëriñ bi yaa gën alal yaa gën barab gënu nit ku ngoy ci yow mucc noonu danoo nekkut ndax koo xam ne sëñ bi mën naa tax nga ba ñëpp yow nekkoo noonu murit moom nekkut ah fi ne tey bu sëñ Muntaxa ne woon ku bëgg a dee fanaan si Tuuba maanaam ci yoon wi la nit ñi dee ndax day xat ku dul moom nag boo ko waxee ñu seet ku dul moom boo ko waxee gaa yi kël ki naa saa yi li mu wax moom fu mu ko teg dafa daanoo wala ah dégg nga man de sa waaye demanuma kenn kon loolu sëñ Yuusu mooy béréb bii mooy dina fekk man nag damaa doonu dof te nangu naa yii nit ñi nekk moom dama cee ñëw jéemuma fee masla jéemuma nangam man saa sëriñ laay waxtaan tooñu ma kenn ku am sa sëriñ waxal te bàyyi maag saab sëriñ ma wax mais daa war a wax ci ñii daa war a wax waxuma ci kenn man ki ma xam laay wax waaye ku ne waxal ca ka nga xam nag nit kay bu doon téer na doonu téer waaye bëgg a doon téer maçon métallique bëgg a doon ab soudeur sàcc ak lépp nga bëgg ko boole ci mel benn profession nga bëgg junniy métier mu nit da koo man léegi nag ku ne bàkk mbërëm rek waaye ku ne xam na ka la mën ta xeexu leen boobaa nii atte dana leer yoon wi nga doon nekk li fii de doo tudd kenn de daam rek ah te xam nga ne da caa boole xaftaanam bii gàkkut su takkut tili mu dëggut noonu mu demee woon ni la alhamdulilah ala rujuwaay dellu siwaat nii na jalañ kii bu ko nit ñi xamoon danañ xam ne xam nañ dara de sëñ bi ko ko jox sa bopp te këfoo caaxaanu waxuma mu ñëw mais bu nee nii tuuti xaw a gestu rek tuuti bàyyi la xel ne yaa ngi fi rek sa yëpp jag fi ne koo gis sëñ bi da ko xaw a bàyyi xel mais xam nga wëlbati sëñ bi xëjuti kenn li ma sëñ Abibum sëñ Fall doon wax naa ma mag ñi man lañ maa jaaxaloo sëñ Tuubaa mën nañ ko gis ko man ma ko gisoon du ma jig daan na mel kum na jàkk man ma gisoon du ma jig barki dem sëñ Abibum sëñ Fall na ma loolu yow gànna attan nga ko ma ne ko déedéet man de attanu ma man mënu ma koo gis ah kon nan jàpp sëñ bi rek bàyyee ko suñu lépp